ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu bi day wax ci at taklifu bi ma istata mooy toggoo loo xam ne man nga ko maanaam sunu borom subhanahu wa taala dafa togg mbindeef yi daf leen a waral ci ñoom ñu def nangam ak nangam ak nangam waaye loolu mu waral ci ñoom ñu def ko nag dafa nekk loo xam ne ñoom mën nañ ko waaw maanaam tegewut loo xam ne mënuñ ko ba pare mu di ko digle déedéet dégg nga xadis bi ci loolu lay wax ma taklif bi ma istata mooy xadis juróom-ñeenteel mu ne xam ne abi hurayra te ñi ngi jële nañ ci ku ñu wax abu hurayra abdurahman ibnu saxr mooy abdurahman ibnu saxr maanaam abu hurayra tuddutoon abu hurayra xam nga abu hurayra mooy bàyyi muus hurayra mooy alxurratu buñ ko waxee alxirra mooy muus alxurayra daf ko tasxiir maanaam tuutal as muus arab day def loolu waaw dara mën na koo jël def ko li ñuy wax tasxiir tuutal ko waaw ndox mu ne as ndox maanaam ndox mu tuuti dégg nga abu hurayra lañ ko daan dàkkentale waaye mi ngi tuddoon abdurahman ibnu saxr noonu la tuddoon waaw moom abu hurayra moom mooy nettali bokk na ci li ëpp ci ñi nettali ay xadis nag moom abu hurayra moom yi radiyallahu anhu yal na ko yàlla dolli ngërëm moom abu hurayra qaala mu ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul mu ne dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax moom abu hurayra moo wax ci saxaaba yi la bokkoon maa nahaytukum anhu lépp lu ma leen tere fajtanibuhu na ngeen ko bàyyi teet ko dégg nga yonent bi ma wax loolu wa ma amartukum bihi lépp lu ma leen digalit fatu minhu na ngeen ko def mastata'tum seen kem kàttan alquran moo ñu njëkkoon a wax ne wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu waaye wa ma nahaakum anhu fantahu walla alquran waxoon ca suutul xasr lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil na leen ko loola na ngeen ko jàpp jël ko ndax wa ma yantiqu anil hawa nekk loo xam ne ci xalaati boppam la wala bànneexu bakkanam muy toog noonu di leen digal loo xam ne man diglewu ma ko man yàlla déedéet loolu amut yonent bi yàlla daf ko wutaloon ay lay ba ci njëkk mooy fexe woon ba mu nekkoon al ummi yu mooy koo xam ne boo bindoon turu Muhammad nii ne ko liir ko mënu koo liir waaw moom mënta woon a liir ummi yu mooy koo xam ne na la seen nday jure woon noonu nga mel jàngu araf buñ maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ bindoon turu Muhammad ne ko liir ko moom mënu ko liir xam nga kooku moom mooy koo xam ne moom mënoo jàng moo tax gis nga ba ko Jibril ne ko iqra lu mu ko wax man mënuma jàng kon wax na dëgg léegi loolu bu mënoon a jàng danañ wax ne ah kii kat lii muy wax mu ay waxi boppam la yoo xam ne moo ko fent ay wayi boppam wala yu demee noonu ngir dàq loolu nag suñu borom def ko ummi yu muy koo xam ne moom boo ne daa jàng it doone kenn diwa ko jàngal moom dégg nga kon li mu indi ci yàlla la ko jëlee du waxi boppam dégg nga kon lu ma leen jox na ngeen ko jël loolu la alquran wax ma ataakum rasul fa xudu waaye nag wa ma nahaakum anhu fantahu lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na leen ko man sama borom subhanahu wa taala maa ko tere seen borom maa ko tere na ngeen ko bàyyi loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii ne lépp loo xam ne tere naa leen ko na ngeen ko bàyyi ndax tere bi yàlla la jékkiwut di tere loo xam ne yàlla terewu ko ndax dafa xaraam ci lislaam ngay tere lu yàlla terewut waaw nga fekk loo xam ne yàlla terewu ko ba pare nga di ko tere wala lu mu tere nga di ko digle loolu dafa xaraam ci lislaam masalan tey fi mu toll nii buñ nee njaalo dafa xaraam yow nga di ko digle loolu li ngay def néew ne ci boppam dafa araam buñ nee naan sàngara dafa araam yow nga di ko digle loolu yi ngay def noonu dafa araam maanaam digle loo xam ne lu baax la maanaam tere loo xam ne waruñ ko tere dafa araam digle loo xam ne waruñ ko digle dafa araam kon loolu ñu bàyyi ko xel lépp lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi ndax tere bi yàlla la
lépp loo xam ne it digal na leen ko na ngeen ca def seen kem kàttan lu tax mu wax loolu mooy liñ digle moom mu ne sut a def lépp maanaam li baax lépp yow fi mu toll nii mënoo koo def waaye li bon lépp mën nga ko maanaam li tere lépp mën nga koo bàyyi loolu ab sew-sew la xam nga def na leen li ma leen digal na ngeen ca def seen kem kàttan pourquoi waxut la ma leen tere na ngeen ko bàyyi seen kem kàttan parce que lim tere suñu borom lépp lum tere manees na koo bàyyi waaye lim digle lépp nag kenn mënta def lépp dañ cay def la nga mën rek waaye di boole julli di boole woor asaka am alal di dem makka di saraxe di naafila di jokku mbokk yooyu yëpp nga mën a am possibilité di ko def loolu bëriwut ñu ko yàlla may faw da nga cay def sa kem kàttan maanaam la nga mën rek bu ko defee nag mu daal di doy waaye nag lam tere moom lépp la ñu bàyyi waaw dafa amoon ku ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man daal yàlla moom tere mi maam dafa bëri mënu ma bàyyi yëpp daal waaw damay naan sàngara damay njaaloo damay fen damay añaan léegi daal da nga ma ciy digal rek ma bàyyi ci benn mu ne ko bu ma la digalee benn nga bàyyi ko ndax da nga ko respecté maanaam nga da nga ko bàyyi boobee nga warul ne moom mën naa ko bàyyi est-ce que da nga ko bàyyi dëggu nga ci mu ne ko waaw mu ne ko bàyyil fen mu ne ko waaw bis na ko tey duutuma fen mu dem waaye bu naree def leen lu bon mu leer ko ne ko bu ñëwee kat yonent bi dana ko laaj ndax def nga nangam wala defoo nangam te dana ko war rusa wax ne def naa nangam te maanaam bu naanee sàngara bu ñëwee yonent bi dana ko laaj ndax naan nga sàngara wala naan nga sàngara te dana ko rusa wax naan naa sàngara te bu ne ko naanuma sàngara daal di fen te fen la ne bàyyi na ko noonu la defee jaar ba bàyyi lépp te nee na woon mënu koo bàyyi kon foofu li mu ciy tegtale mooy li suñ borom tere lépp lañ mën a bàyyi waaye nag lim digle moom dañ cay def lañ mën rek kon lépp lu ma leen tere na ngeen ko bàyyi lu ma leen digal na ngeen ko def seen kem kàttan fa innama ahlaka allazina min qablikum alag na gaa ya nga xam ne ñoo leen jiitu woon kasratu masailihim seen bëri ak laaj waxtilaafuhum ala anbiyaihim ak wuuteeg seeni yonente yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne xeet ya leen jiitu woon bokk na ca la leen alag bëri guñ daan bëri ay laaj yonent bi digal na la lii defal rek tere na la lii bàyyil waaye bul ca nekk di laaj yeneeni question yoo xam ne la lay yow ci sa jëmmi bopp da lay gën a dugal dégg nga doon naa la misaal keroog ca nag wa waaw ak waa niti Moussa ya dem leen rey aw nag kay doo jàpp aw nag fii ci mbedd mi nga rey ko waaye nga nekk fa naan ko nagu mel nan muy gën a compliqué rek nu couleur bay mel muy gën a compliqué dégg nga gis nga kon ñoom la leen alak mooy bëri laaj Moussa tontu na leen ñu dóoraat beneen question mu tontu leen ba ñetti question laaj nañ ko loolu moo alagoon xeet ya leen jiitu woon wala bokk na ci leen alak ak ixtilaafuhum ala anbiyaahim wuuteeg seeni yonente bu ñu leen digalee nangam ñu def contraire ba bu ñu leen teree ñu def contraire ba maanaam bu ñu ne laa def bu ñu la teree bu ñu la teree lii doo ko bàyyi da nga koy def kon léegi da ngaa def contraire bu ñu la digalee nangam loolee ñu la digal doo ko def da ngay def contraire ba loola kon moo alak gaa yi nga xam ne ñoo leen jiitu woon kon foofu liñ ciy jànge mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi nekk ay digle nañ ko jël def ci suñ kem kàttan lim teral lépp ñu bàyyi ko waaw bañ di bëri it nag ay laaj boo demee sawara bokk na ci ñi fa philosophie fi mu doon ni daanaka mën nga ne mën nañu ëpp sawara parce que fi mu doon ni ñoom li ñuy wax iman badihi dafa am ñoo xam ne boo ne leen ne yàlla am na ñu ne waaw yàlla am na daal di gëm nga ne leen julli farata la ñu ne waaw julli farata la ñoom amuñ problème mu foo ko teg foo ko jële kan moo ko wax ñoom yooyu seen yoon nekk ci comme mooy suñ maire yii rek waaw yii di julli ci àjjuma nga xam ne ñoom boo leen waxoon tey fi mu toll nii chaque waxtu da ngeen a war a ñëw ci jàkk ji ñoom ñu topp loolu ñoom duñ lijjanti ndax lii lu tax mu wax ko fu mu ko teg nang yom seen yooyu nekk seen yoon nekk ci loolu
am na ay inconvénients ci ay côté yu négatif waaye moom li ci ëpp positif na bu dee ca ña leen koy wax waaw ndax it gannaaw ba koo xam ne loo ko wax mu gëm ko it yenn saa yi nit mën na ko wax loo xam ne du dëgg waaw te moom day gëm rek waaw moom foofu la négatif yi nekk waaw waxtilaafu anbiyaa'ihim ñi bañ a wuuteeg seeni yonente topp seeni digal di bàyyi seen tere waaw nañoo yem foofu. ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu